asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Seen Jili TV mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñaan yooyu mbokk yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ci at mu yees mi muy atum tubaab mu yees mi di leen ci ñaanal ni ñu ci ñaanale suñu bopp borom bi subhanahu wa taala defal ñu ko muy atum naataange defal ñu ko muy atum jàmm defal ñu ko muy atum xéewal ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin yàlla mën na ko yàlla def ci barkeb alquran al karim mbokk yi tey dañoo dikk yéen ci tegtal bu am solo ci alxuraan ñu koy baaxoo di ko ànd ak yéen rawatina ci bis àjjuma yi di leen siyaare waale ci bis bi di leen wax aljumaa mubaarak muy aaya yi nga xam ne mi ngi ci alxuraan te muy aaya latiif allati zukkirat fi alquraan alkarim nga xam ne am na ci alxuraan te bari loolu yi ñu koy jëfandikoo ci lu bare ñu jox leen ci aw yoon rek ci koo xam ne day liggéeyam day faral di yàqu wala bokk dafa tëju bu metti wala boog mu am ay jafe-jafe ci liggéeyam nii la koy bind nag da ko jaxase ak ayatul fatiha yi xam nga fatihatul kitab juróom-ñaari laaya la ayatul latiif yi tamit juróom-ñaari laaya la dinaa la ko limal léegi bu ko defee da ngay def rek aya fatiha boo bind teg ca laaya latiif bu mat moom ngay def saafara waaye nag ci ñaari bis yi rek nga koy sangoo muy fajarug dibeer mooy dimanche ca fajar wala fajarug bisub altine ñaari fan yooyu nga koy sangoo bu ko defee boo ko sangoo ya ca bis ya ca des nag boo xëyee rek da ca laal aya yi nga xam ne moo ne ci alquran te ñaara ñu tudd ca latif bu njëkk bi inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim ma nga ca suratu yusuf alam tara anna allah anzala min as-samai ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarratan inna allaha latifun khabir ma nga ca suratul hajj ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi as-samawati aw fi al-ardi ya'ti biha allah inna allaha latifun khabir ma nga ca suratul luqman allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyu al-aziz ma nga ca suuratu shura laa tudrikuhu al-absaar wa huwa yudriku al-absaar wa huwa al-latiifu al-xabiir ma nga ca suuratu al-an'aam wazkurna maa yutlaa fi buyuutikunna min aayaati llaahi wal-hikma inna allaha kaana latiifan xabiira ma nga ca suuratu al-ahzaab alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiifu al-xabiir ma nga ca suuratu al-mulk dafa juróom-ñaari laay yi la noonu ma la ko waxee noonu nga koy jëfandikoo lu am solo la ci ki nga xam ne liggéeyam day yàqu wala sax mu am ay jafe-jafe ak lu mel noonu kon mbokk yi loolu leen indi loon tey jii di ko barkeelu ci àjjuma ji ñu koy ànd ak yéen di leen fàttali saa yu nekk ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi